bi rek ñii rek la xam fa mu tàmbalee ba fi mu agsi ba mu tàmbalee ca bu baax ba ci sëriñ bi seen nas bi bàyyi fi dara nasa ngeen lépp noonu rek la fa tabarakallah amul dara lu ci jàngat amul dara lu ci des sant nag rek moom la am bi muy ñëw ñetti xaaj rek laa ko def tudd magum suñu borom bi allahu akbar sant ko ci boole gi ñu boole sëriñ bi sant sëriñ bi ci tëfal ju réy ji am ci moom ñett yooyu ñetti baat yooyu laa doon wax allahu akbar alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikhna Ahmadou Khadim ñetti baat yi moom laa doon wax ba ni ma agsi loolu rek laa leen di tontu nag seen taxawaay bi taxawaay fa tabaarakallah la ko daal ci cosaan la ba ci sëriñ bi nasi ngeen ko nasi mu rafet dara desut fa tabaarakallah jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant gën a sant suñu borom mi leen bind te boole noonu sëriñ bi yéen gën a sant sëriñ bi mi ngi suñu lépp tey ak ëllëg yéen gën a sant seen taxawaay seen yitte seen yéene seen pësteef seen bëgg seen cofeel ñoo ngi leen di sant di gërëm bu baax ndax loolu yàlla leen ko defal waaye yéen a ko jëfee ba mat sëkk jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf noo ngi leen di seereel yeesal suñu jaayante sëriñ bi ci noo gënoon noyyi noo ngi leen koy seereel di leen yeesal di leen seereel ne waxtu bu ne noo ngi fas yéene fedd di suñu laxasaay fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi ànd ko yéen jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi boole ko ci la nu dese ci jaamu yàlla te sunu bàyyee nu ko nu boole jaamu yàlla gi nga xam ne moo nu fendi la nu ca dese ci lu baax lépp nu fasal ci sëriñ bi boole jaamu yàlla ga ak jëf ja liggéey ba delloo ko la na ci am lépp nu jébbalaat ko loolu mooy nu sax dàkk ci jaamu yàlla ndax moo nu fenn waaye nu fasal ci sëriñ bi defal ko mu dul liggéeyam boole ko lan dese woon nga xam ne suñu yàlla nu tawfeex yàlla nu dimbali ban mën koo def ci lu baax ak lu mu mën a doon nu boole lépp jébbal sëriñ bi doy nu sëkk suñu digganteeg suñu borom ci biir ak ci biti tey àggal la nun ci ñaari diggante rek la nekk ci ñaari diggante rek la nekk muy wéetal yàlla mooy def mooy dindi la ca dolliku mooy dooloo sëriñ bi digg ma boromam doy noonu sëkk bu dee ci saayir bu dee ci waahir lu ma ta fàggul nañu ko tey ak ëllëg lu ma ta ñaanal nañu ko te juwóone sax boromam kon dara desi wunu lu dul sax dàgg ci jaamu yàlla ak liggéey la ko sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf ñoo ngi sant bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax ndax lu nu bëggoon lu nu yéene fekk nañ ko ci yéen lu yi may wax li ma ci xam ak li ma ci yéene ak li ma ci bëgg lépp fekk nañ ko ci yéen fekk naa ko ci yéen kon noo gunu noyyi
yàlla na suñu moom gën a dooleel suñu tawfeex sëriñ bi yàlla na sëriñ bi gën a gàttanul boppam yàlla na sëriñ bi gën a wombatal boppam te gasal noonu ngërëm moom tey ak ëllëg loolu rek mooy wax mooy ñaan jërë ngeen jëf kon naa ko yemele foofu jërë ngeen jëf waaw sant nan sant rek te sax dàkk diggante sant ak soññ suñu bopp daayima sax dàkk ci sant ak soññ suñu bopp daayima ñaari jéggante yu jëkk ya mooy wéetal yàlla doylu sëriñ bi di ca tegu mooy sax dàkk ci sant tey sax dàkk soññ suñu borom soññ suñu bopp jërë ngeen jëf